yëpp nii la waaw mu ne bu ci ne ñaar fukk ak ñeent moo ci nekk ci takk yi waaw muy téeméer ak juróom fukk ay bool waaw bu ci ne waaw am naa ko wér waaw alhamdulilah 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 amin Mbacke Balla amin Mbacke Balla amin Mbacke Balla waaw moom day mbokk taalibe yëpp ñu ngi lay nuyu mbokk daara Nuuru Munirun yëpp ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew ñii ñu àndal ñenn lañ ci ñi daan àndal rek waaye ñi ci des moom ña nga fa waaye seeni jëf nag lañ boole indi ko nañ ko daan defe rek jëf ji it niñ la daan wax rek bu ñu ñëwee daal ba teg ko ci say loxo amatuñ ci ab àtte ndax luñ la fi mën a indil dañuy jàpp ne loolee ak suñu jëmm yee yem ci yow suñ jëmm yi da nga koo yolomal ñu mën a delluwaat waaye moog bagage bi ñu fi bàyyee yem ci yow lépp yaa ko moom naanul xiyaalu wala xiyaalu ajdaru bi an yuqassasa bi xayri yam duru bëgguñu suñu dara génn la Mbàkke liggéeyal Sëñ Tuubaa bii di nga nekk daal lañ lay ñaanal suñu borom yàggal la fi may la ak wér te suñu man gu néew gii Mbàkke dugg ci sa njàmbaar gi ba nga yóbbaale ñu Sëñ Saaliw loolu rek la ñuy sàkku ci yow Mbàkke
te am nañ ci yaakaar lool. daara Nuuru Muniruun yëpp ñu ngi lay ñaanal di la sant di seede dimbali gi ñu dimbali. yàgg naa la ko wax lool Mbàkke lii nga nu bàyyee ñu di ko def yaa ñu ko gën a man fop waaye xam goo xam ne bëgg nañoo liggéey Sëñ Tuubaa te lii rek la suñu dool attan nga bàyyee ñu ko waaye lu ñu gàddu indi bu la neexoon fukkam ak juróom dinañ ko fekk yoo xam ne yaa koy defal sa bopp. la nga xam ne nag kenn mën la caa wutu moom sonaloo ca kenn ñi ngi koy gis fenn fu ci ne fu di dugg ci fu lislaam am dara taxawal nga fa loo xam ne nii ndamul lislaam ndamul Sëñ Tuubaa la loolee nag Mbàkke yàlla jëm kanam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله waa daara Nuuru Muniruun ñu ngi leen di siyaare ci ku nekk sa tur ak sa sant di siyaare ñu ne ci réew mi ak ñu ne ci bitim réew ñëpp xanaa di leen yëgal ne tey jii ci bésu alxames bi ñëwoon nañ fii ci Porokhane doon jébbale waaru bool yi doon ko indil suñu jëwriñ suñu sëriñ suñu wasila muy sëriñ Cheikh Mbacke Salihu bool yi toll ci maanaam téeméer ak juróom fukk muy 150 bool lañ ko jébal fii tey ñëwoon fi ak waa daara jéeb rek ñi ngeen gis ci image bi rek daanaka sëñ Chouaïbou moom lañ ci jiital xam naa ñu indi ay kàddu sant rek yoo xam ne dañ koy jëmale ci waa daara jéeb rek ci jëf yi ndax jëf ji kawe na njort lool maanaam ñu ci sant bokk taal bi yëpp te it xam naa ne li ci mat a leer yëpp sëñ Chouaïbou dana ko leeral waaye liñ ciy indi rek mooy ñu xam ne diggante fii bi ñuy ak waaru ci topp daanaka tekki laxasaay xaju fi kon ñu ngi soññu mbokk taalibe bi yëpp ñu xam ne maanaam li ñuy dëgmal mooy waaru Ramadan bi ñu gën ci def pasteef gën cee taxawaat te xam ne maanaam ñun moom suñu diggante ak sëriñ bi lii rek mooy mën a tax maanaam lépp rek jàppandi muy jëf ndax saa buñ fi teewee rek kàddu yi fi sëriñ bi di yëkkati dina gën a yokkaat pas-pas yi dina gën a yokkaat tamit pasteef bi kon nag ñu xamee ko noonu xam naa ne lu ci ëpp ci kàddu gi sëriñ Chouaïbou bi dina ko leeral waaye comme ñun dañoo yoroon liggéey bi amul woon ñàkk rek ñu leeral ko noonu xam naa ne li ci des ci liggéey bi incha allah suba lañ ko fas yéenee samedi lañ ko fas yéenee eggali ci Xelkom ci yeneen daara yi ci wàllu jox leen bool ak café ak suukar incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki taalibe yi mbokki jullit yi mbokki daara Nuuru Muniruun Dawaamul Xidma ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jaajëfal yéen ñëpp ni ko sëñ El Hadj wax rek tey jii dañoo ñëwoon fii ci Porokhane fekk si fi sëriñ Cheikh Saliou ànd ak waa daara Nuuru Muniruun ngir jébbal ko liggéey bi nga xam ne at mu jot daan nañ ko def muy liggéey boo xam ne dañ koy jëme ci daara yi muy bool yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo dégg ngeen lim bi mi ngi toll ci téeméeri bool ak juróom fukk bool bu nekk ànd ak palaatam bi ñëw itam mbooloo mi ñu àndal gis ngeen ko yaakaar naa kàddu yi ñu wax sëriñ bi dégg ngeen ko yi sëriñ bi waxit dégg ngeen ko xëy na danañ ci jaar rek ci ak leeral xaj na waaye li ci ëpp solo moom ak soññee lay doon ci lu ñu nekk ak ci lu ñu jëm ndax daanaka boo xoolee daara Nuuru Muniruun saa bu ñëwee ci sëñ Cheikh indi fi ay jëf daanaka ku ñëwuloon sax soxlawut ngay dégg lan la sëñ bi wax ak lu mu waxut xañ na xanaa ñu jële fi ndigal lu bees lu nit war a jotaat bu dul loolu nag xam naa ne kenn ku ne da ngay xam ne rek li sëñ bi faral di wax moom lay wax mooy ñaan ak nangu liggéey bi ndax xam gi mu xam ne moom dafa jàpp ne daara ji jenn daara la ci ay daaraam ni ko sëñ Saliou waajuram wa jàppe woon moo tax ci sama biir wax bi ma ko waxee baytu sëñ Tuubaa woowu da ngeen dégg mu ne ko nahnul xiyaalu wala ayaalu ajdaru bi an yu xasasa bi xayri yandaru mu ne te loolu li muy tekki mooy nahnul ayaalu ñun ñooy sag njaboot ginnaaw boo xam ne dama ko xamal ne ko buñ fi ñëwee leen rek la ñuy ñaan mooy nga nangul ñu liggéey bi te di la xamal ne itam luñ fi indi ñun ak loolaa yem ci yow maanaam bagage bi ñu la jox mu nekk addiya ak suñu jëmm yi ko indi ñoo yem
waxe nag ne kon ñun ñooy sag njaboot wal ayaalu ajdaru te ak njaboot moo gën a yey bi añ yu xasasa bi xayri yandaru ci nga jagleel leen cër boo xam ne day néew cër boo xam ne day néew nag waxuma ñu jox la Sëñ Tuubaa li ci julu du ñu jox la lu tuuti waaye cër bu néew mooy boo xam ne ñu ko am dafa bëriwut mooy bi xayri yandaru cër boo xam ne boo doon wër adduna bépp kenn ko ci am wala kenn du ko am loolu ba waxee mu ne ma loolu nag la may tekk mooy dafa jàppe mbooloo mi ne benn mbooloo lañ ci ay daaram bi ñu ñëwee jébbal ko liggéey bi nee na mel na nam daan mel ñëw na ci waxtoom wax na ci biir waxam sax ne ba ngeen ko fekkee jës bu liggéey booba dafa am ku ko jaawale ba ne ko ay bool la nee na booba fekk nañu soxla ko lool ba mu ne booba kat ñëw na ci waxtoom far mu nekk ay dàll la kon nag loolu li muy tekki mooy liggéey bi daf koo soxla woon taxaw di ko xaar ñu yët ko te Nuuru Muniirun nag naka jekk noonu la baaxoo def ak Serigne Saliou ba ci Serigne Cheikh jox gii nga xam ne saa bu ñu ñëwee dinañ yeesalaat jox ko suñu bopp li muy tegtale rek mooy wan na ko dañu ñu mukk ci yow te bu ñu dañu ci yow rek dañu ñu Serigne Saliou te bu ñu fàttali ko am na gàmm goo xam ne ginnaaw bi ñu jógee Xelkom ba jaar Touba ci Serigne Saliou ñaar wala ñetti nit rek ñoo doon jébbalu waaye bañ ko waxee Serigne Saliou dina nii baaraam ba yéen ñëpp jébbalu leen ba ñun ñëpp bañ ko jébbalee dana nangul naa leen ko te jàpp naa ko nangul naa leen ko te jàpp naa ko jàpp googu nag wóor na man tey jii mi ngi ci loxol Serigne Cheikh lépp luy oyof wala muy wàññeeku wala muy nuru lu fi nekkatut ci ñun lay bàyyi ko waaye moom mi nga xam ne dara bàyyi ko fi lu dul luñ ko indi mu defal ñu ko Serigne Touba moom di ko ci moom loolu nag dañ ciy santaat yàlla bu baax a baax bañ amee kilifa gu mel nii sëriñ bi bàyyil ñu ko fi mu mat sëkk li mu doon nga xam ne aw xelam kenn du ko séen te it mu bàyyi xel lool ñun ñi nekk ci ginnaawam ci liggéey yi ñu koy liggéeyal ndax wax naa ko ci samay biir wax te wax naa ko ci ak wéet wax naa ko ci ak wéetali ko mooy li mu bàyyi nit ñi di ko defal yërmandee tax ak bëgg ñu jariñu waaye seen Seex santaane wut lu mu dàqut ko mu koy sant la nga xam ne nag moom kenn mënu ko caa fekk moom sonalu ca kenn da ngay jékki-jékki rek ñu ne la moomam pàkk bi fondement na ko bi sàngam nañ ko ubbi dërëb kenn du ca dem kenn du ma sa wax ne seen Seex defal na ma ci dara jàmbaar ju mel noonu nag boo toppee ci moom nii Nuuru Muniirun rek di doxee mooy pëste bi mooy dawaamul xidma mooy lépp loo yenneeku fa nga ko yenneekoo nga daal yenn waat dara ndax fii ñu ko joxe bool yi tey moom jëmmi sëñ Seex xam na ne yenn waat nañ fi waaru koor gi kon nag waaru koor gi nga xam ne at mu jot bu ñu ñëwee danañu xamal liñ koy jox ci ab ceeb ni mu koy jariñ ndax dëgg la kuy dundal ak njabootam fukki weer ak ñaar boo ñëwee ba ci benn weer nga jox ko ci loo xam ne mënu koo dundal ci benn weer bu la santee gërëm la daf laa soññ loolu nga xam ne moom la tontu daan ne tool bi dafa yaatu bëri ay ruq waaye yéen fi ngeen ci féete day foo xam ne mënta ñàkk foo ku féete fu mënta ñàkk nag bu la yàlla dogalee nga nekk ca buñ la santee yow nga war a sant maanaam li mu jubloo xam mooy ñun buñ ko indilee ay jëf moom miñ ko jox mën nañu jërëjëfit ñun war nañoo sant yàlla ci tawfeex ji am ba mën a def loolu kon loolu xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax suñu digganteeg moom nag li fi jaar ci ay tawfeex dafa bari lool lu nekk rek dégg nañ ko ci sëñ Cheikh te loolu lépp bu ñëwee da koy feddaliwaat rek kon mooy wane ne fi ñu tegoon suñu tànk wàccuñu ko nañ ci gën a góorgóorlu bu ko defee nag ginnaaw waar wi egg na suñu laaj yi ñu ngi lay sant bu baax di ci sant mboolem daara jëpp ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew di waxaat ne kon li ci des mooy koor gi diggante fii nag ak koor gi moom dafa jege lool te liggéeyu ren bii dañoo bëggoon ne fàggu ci ab ceeb lu toll ne lañ daan fàggu yóbbu jox ko sëriñ bi mu dugal leen ñu ko ci nattub koor gi ndax ñun joxuñu ko lum dundale korite lum dundale tabaski lum dundale màggal déedéet ñun nattub koor rek ci lañ koy dimbale xam nga ne kon ñun lañ ko fekk mu koy def bari na waaye nattub ren bii kat damaa bëggoon mu ëpp nam daan tol ba noppi ñu dolli ci leneen loo xam ne nii dañ koy tàmbali ren te saxal ko muy jàpp benn bis boo xam ne ci weeru koor bi dinañ dem Xelkom tànn fa ñaari daara yoo xam ne nii dinañ leen toggal ndogoon loolu mu bokk ci liggéey bi nga xam ne dinañ ko tàmbalee ndax loolu kat sëñ Saliou yaakaar naa ne mën naa koo jàngal beneen daara bu dul Nuuru Muniirun waaye li may bëgg a wax du ma ko jàngal Nuuru Muniirun daara Nuuru Muniirun takku nañ at mu jot ñu ne dañuy dem Xelkom am fa fukki fan ak juróom di ko def ba weeru koor fekk leen fa ñu toog Daaru Xalim sëñ Saliou nekk Touba di jël ay ndogu di leen ko yottu ñu koy ndogoo loola nag la muy tekk mooy xanaa nun kat loolu war nañoo xam ne bu ñu demee ba weeru koor ñun ñu war a tàllalaat sëriñ Saliou ca daaraam yem ñu daan fekk ak ay ndogu def nañ lu yell te delloo nañ maanaam toxatil xaw sa baria ka defaroon mbir ma tegaan nga ko ci loxom waaw ndax ñun
bu doon ne sax bu dul woon ab liggéey sax man damaa jàpp ne kon dañoo war a fay fan yañ fa daan nekk Serigne Saliou liitaru gaasawaalam ku tax mu lakk ko jëmee ko ci yow rek loolu lu rëy rëy la rawatina lakkub gaasawaalam jëlub otoom teg ci ay ndogu ne demal yóotal ma ko ña nekk daaru xalimul xabiir loolu duñ ko fàtte mukk donte bool yi ay suuf lañ ci defoon ak ndox bu ñëwoon ñu xam ne doomi Sëñ Tuubaa ñu ko yët sax loolu kenn du ko fàtte ci àdduna jàpp naa nag buñ demee ba tey jii nag dañoo bëgg nag Nuuru Muniru nag delloo bor boobu nag waaw delloo bor boobu xaw ma nag nit nu muy fayante ku ko moom waaye ñun ñu jàpp ne daal war nañoo demaat Xelkom jàpp benn bis ci koor gi xool ñaari daara yoo xam ne nii dinañ leen mën a toggal ñu toggal leen bernde yi gën a mucc ayib nga xam ne lépp loo xam ne nii bu nit wooree daan nga ko jëfandikoo sa kër moo xam café ga la moo xam meew mi moo xam beurre moo xam chocolat ba loolu lépp jeex ñu door caa dolli nag ñamu Tuubaa yi nga xam ne ndawal rek lay doon ak pomme de terre ak mburu ñu jox leen ko te loolu nag ñu fas yéene koo tàmbali ren at mu jot ñu ko def te di ko gën a yaatal ci daara yi ndax nag yaakaar naa ne lu waay gàtt xam-xam xam nga ne sëñ Saliou bi muy toog xalifa fukki at ak juróom-ñaar yëpp Baay Faal yi luñ ko masaan a yot ci ay ndogu day xool yi ci gën mu ne nañ ma ko yital dongo yi sëñ Amdi Xadi Fall mi nga xam ne moom ndawal kese la daan togg bi fi sëñ Saliou yi nekk ndogom Xelkom musu koo bokk kenn daara sëñ Saliou rek la te loolu day sëñ Saliou bis dafa wax ne kii koy indi sëñ Touba la koy yët te xawma ku leen ko gën a yeeyoo ci jox leen ko seen dongo yi kon nag ma xam ne ñun bu ñu demee nag ba fas yéenee nag duggaat ci liggéey boo xam ne nii la sëñ Saliou daan defal dongo yi ca koor ga lañ bëgg a def loolu nag beneen waar la boo xam ne nii war nañ koo waaje nu bokkut ak 2022 2021 bi ñu waay sax kon nag ñu ngi leen ciy soññaat bu baax a baax di ñaan ñu def ci pëstéef te xam ne nag liggéeyu xidma la waaw liggéeyu xidma la nag liggéeyu xidma yi ñu doon def nii dañoo dajale suñuy ñaar fukk ak suñuy ñett ak suñuy juróom jënd ko ay bool ñëw ko sëñ Seex dañuy dëpp bàyyiwaat fi sëñ Seex ak donga yi loolu yomb na moo tax ñuy wax ne liggéeyal sëñ Touba ci doole maanaam ci aw ñaq ni mu gën a liggéeyal ko ci alal dañ ne boo liggéeyalee sëñ Touba ci sa alal mën na laa jariñ yow adduna ak alaxira doo torox adduna doo am loo naqari bàmmeel bis pénc sax doo fa taxaw falaa nuqimu lahum yawmal qiyaamati wasnan ci kuréel boobu ngay bokk dem àjjana wala nga bokk ci wa xiila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa naari wa kaabadal wara jawan wal xumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmahin wa yumaruna lil jinaani musrihin bi an yuqaalu lahum mumdul janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna mbooloo ma nga xam ne buñ nee tey la bis pénc rek ca fajar ga la ñuy dem àjjana toog malaaka ya war a ñëw ci bis pénc ba dañuy daje ak ñoom ne leen lu leen tee dem ñu ne ko ñun noppi nañ ci ñun loolee nag sëñ Tuubaa ba mu ne lu ko mën a bay nit dana liggéeyal ab julit kon loolu ñun war nañu cee mën a fekk bu ko defee nag loolu ñu soññee ko wàcc loolu dafa am doole waaye nag dañ ne bu fekkee ne da ngay liggéeyal sëñ Tuubaa ci sa ñaq fay ga du yem ci yow day tàmbalee ci yow ba ci sa juróom-ñaar fukki sët mën nañoo jariñu ci barke bi liggéey boobu ñaq woowu bu dee alal yow rek mën nga cee jariñu ak koo ci fasaaleel xanaa tudd ko waaye du la weesu boo juróon doom bu defut na yow it du am li nga am waaye nag boo ko ñaqalee sëñ Tuubaa ci saw ñaq ñaq woowu dana la topp ba sa juróom-ñaar fukki sët nga xam ne mën nañoo dem ba téeméeri at ci sunu ginnaaw am kuy jariñu ci barkeb sëñ Tuubaa boo xam ne xamul jan maamam moo ko liggéeyal loolu liggéey sëñ Tuubaa danga ko man loolu nag ginnaaw nun xéewal gi ñu ci amoon mooy Xelkom gi te gàtt na loolu nañ ci dugal nag liggéey yëpp koor gii tàmbali ko ñu ngi leen ciy soñ ñëpp ñu ñaan ñun ñëpp ñu maas a taxaw ci àndandoo ko defin mucc ayib te xam ne bu ñu ko defee Serigne Cheikh dana bég dong ya fa nekk danañ bég Serigne Saliou dana bég Serigne Touba dana bég te loolu nag ku dem ba ca weeru koor nga sàkku fa seen mbégte day na nga xam ne jaw fal faraa ngi noonu te weeru koor nag ak joxe ñam moom ku leen xamut laaj ko sëñ Touba ak Cheikh Rafal sëñ Touba mi tànn Cheikh Rafal liggéeyloo ko ci weeru koor moom xam na lu tax mu sant ko joxe ñam ci weeru koor kon yaakaar naa ne mii daan la moo xam ne nii buñ ci tegee sunu tànk danañ egg ak jàmm ca fa nga xam ne fëra góor ñi eggoon te ñun fu lool rek lañ xaymam wala seen amanu wa tabahatum suriyatum bi imanin alhaqna bihim zurriyatihim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh كل
rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki daara Nuurul Munirun ñi ngi fii ci njurul ginnaaw barki démb bi ñu demee ci Serigne Cheikh jébbaloon ko addiyee bool yi tey ñi ngi nii fas yéene dugg biir Xelkom suñu première étape nag tey ci tournée bi daanaka mooy njurul nag bokk ci daara yi Serigne Saliou yi nga xam ne jamono ji ñuy wax ak yéen nii mi ngi ci loxoy Serigne Bass moom Serigne Saliou Mbacké ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér moo ko féetewoo ñu ngi nii nag fas yéene fee dugg incha allah jébbal ko addiyee bool yi ak addiyee dàll yi ak suukar si comme niñ ko yàgg defee ci at yu wees yëpp xam naa ni mooy suñu première étape incha allahu njurul la ñuy njëkkee xam naa doog a jàll Xelkom kon xam naa ni ngeen ànd ak ñu rek incha allah ci tournée séddale bu soobee yàlla jërë ngeen jëf. ginnaaw njurul nag ñi ngi nii dugg nañ Xelkom ñi ngi fii ci Daaru Rahman nag bokk ci daara yi nga xam ne Serigne Djili moo ko féetewoo ñu fas yéene tamit dugg jox leen seen i addiya comme ni ñu ko defee ci njurul wéyal distribution bi kon xam naa bisimilah ñu tàmbale ak mbokki taalibe bi émission bu Ndoye Jiide. macha allah waaw mu ngoog xam naa ni comme addiya yi ñu doon faral di indi ci daara yi rek. at bu jot. naa ñu tolloon ci di indi waaru kii bool yi. boole koog ay suukar ak ay café. macha allah waaw jotoon naa woo kii sëñ Mademba. ba doon ko laaj daara ji ñaata bool la ñuy tibbee ba mu waxoon ma juróom-ñaari bool. waaw man ko xam naa baax na kon xam naa dinañ fi ñëw. ci kii bi incha allah daara addiya yaa ngi noonu. waaw di xam naa ni di sàkku ñaan rek. ci mboolem daara ji rek. wala ñu kii ñu mën a jàll ci yeneen daara ji incha allah. waaw. ngeen ñaan yokk rek. amiin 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 yaa rabbi. li nga wut lépp daal barkeel lool. amiin yaa rabbi ndeysaan. lépp lu mu bëgg rek mu ubbeeku. amiin yaa rabbi amiin amiin wax si amiin yaa rabbi amiin waaw xam naa ba ñu kii rek ñu ginnaaw Daaru Rahman ñi ngi nii Jannatul Maxwa fas yéene wéyal séddale bi Jannatul Maxwa nag bokk ci daara Serigne Bassirou yi moom Serigne Saliou Mbacké ñu ni ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ñu ngi nii ànd ak mbokki taalibe yi fas yéene wéyal séddale ba tey xam naa ne fas yéene jox seen addiya rek comme ni ñu ko waxee ci yeneen séddale yi si des muy suukar yeeg bool yi ak café gi xam naa incha allah ñu ngi nii rek ak mbokki taalibe yi fas yéene wéyal séddale bi. waaw daara kii addiya waa daara Nuurul Muniru la waaw mooy yi ñu faral di indi rek at bu jot addiya bool yi ak suukar yi ak lenn ci kii café yi waaw doon ko barkeeloo rek comme at bu jot rek ni ñu ko daan defee naa ñu ne xam naa ñu ñëw rek jàll indi leen seen addiya su ko defee boole nañu ñaanale rek ñu mën a jàll ci yeneen daara yi waaw. amiin amiin yaa rabbi amiin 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 yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi waaw incha allah waaw benn la rek waaw. waaw wala ñu kii amiin amiin jërëjëf waay bu ñëwee ngeen nuyu ñu ko incha allah ñu ngi fii ci daara yi Tanzil di wéyal ba tey liggéeyu séddale bi daara Tanzil nag bokk ci daara yi nga xam ne Serigne Mourtala moom Serigne Saliou Mbacké moo ko féetewoo ñu di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ba tey ak waa daara Nuurul Munirun ñu ngi ci séddale yi xam naa ñu wéyal liggéey bi incha allahu.
jotal nuyoo daara ji yëpp nag. waaw mboolem daara Nuurul Maniir yëpp. ñëpp ñu ngi leen jotal ak nuyoo. incha allah waaw te ñaanal suñu borom defal leen tawfeex bu baax a baax ci liggéey di sàkku ñaan ci yéen bu baax a baax a baax a baax. wax dëgg yàlla waxtu nekk ñu si moom. waaw. waaw yàlla leen yàlla kàttanal aar leen rek. amiin yaa rabbi amiin. li ngeen yéen a liggéeyal sëñ bi lépp suñu borom jàppale leen ko. amiin yaa rabbi. ànd ak xéwal yu bëri bëri. amiin. amiin yaa rabbi. waaw. alhamdulilah rabbil alamin maaliki yawmi diin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin ihdinas siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin amiin. Allaahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum laa ta'khudhuhu sinatun wa laa nawm lahu maa fis samaawaati wa maa fil ardi man zal lazii yashfa'u 'indahu illaa bi'iznihi ya'lamu maa bayna aydihim wa maa khalfahum wa laa yuhiituuna bi shay'in min ilmihi wa salli ala nabi wa sallim yaqdi bi haajati kullin ba tey yéen a ngi ci séddale gi nga xam ne moom la ñuy def fii ci Xelkom ak waa Daara Nuurul Maniir lu jëm ci wàllu bool yi ak suukar si ak café gi nga xam ne ñu ngi ko doon distribuer tey jii ginnaaw bi ñu jógee Tanzil ñu ngi nii fii ci Daaru Minam fas yéene joxe addiya yi muy bool yi ak suukar si ak café gi fas yéene ko jox fii ñu ngi nii ci daara jaar nga mooy Daaru Minam nga xam ne dafa bokk ci benn ci daara yi Serigne Mourtala yi moom Serigne Saliou. ñu ngi fii ci Xelkom ba tey ci séddale bi nga xam ne moom la ñuy def ñu ngi fii nag ci daaru Alimul Xabir di daara 14 di daara ji nga xam ne bu ñuy wax ni Nuurul Maniir fii la juddoo fii ci biir daara ji fii la juddoo jëf yi ñu njëkk a jëf yëpp daara ko ci biir daara ji lañ ko jëmee daara ji daal yaakaar naa ni tey bu miir yi ak suuf si doon wax bu Nuurul Maniir ñëwee mën naa ne ñii xàmmee na leen bu baax a baax bunt bii ngeen di gis Nuurul Maniir ñoo ko yeesal yàggul muy bunt bii kon loolu rek day wane ni daara ji ni mu nekkee daara joo xam ne daara alim daara Nuurul Maniir la daanaka jàkk ji ca yeesalu jàkk ja ca defaru waañ ba ci jamono yi sëñ Saaliw nga xam ne fii la ñuy yàgg gàmmu it at bu jot Nuurul Maniir fii lañ koy defee buñ fi daan jógee dem ci sëñ Saaliw gisanteeg moom wax yi muy wax yëpp ci daara ji daanaka ci fii la ñuy jóge rek dem ci moom mu wax ñu ko fii nag la ñu ñëw muy suñu 6e étape ànd ak daara ji fas yéene incha allah yóbbu àndoon de. seen wala kii bi mbuus bi. incha allah waaw café la waaw. ak juróom-ñetti bool ak saako suukar waaw. amiin yaa rabbi amiin amiin.